أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu santaatee sunu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci jaam ba di sang ci ñëpp di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mu yàgg fi lool te gën a wér ak mbooleem xalifa yi nga xam ne ñoo ngi ci yoon murit ci noonee ñoo ngi ñaanal baax a baax sëriñ Amdi Modou Menda nga xam ni mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te gën a wér ak mbooleem ëhlu Baye Fall ñi nga xam ne jiite neen ci noonu ñoo ngi yeesalaat sunu jébbalu sunu gëm sunu wóolu sunu doyloog sunu yaakaar ak sunu ndimbal sunu tawféex di Cheikh Abdoulahi Bamba Sarr nga xam ni moo féetewoo fële ca Ndar macha allah di fa Serigne Touba bu wér di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér ñoo ngi koy ñaanal yàlla suñu borom kàttanal ko ba liggéey gi mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba suñu borom may ko mu àggale ko ak jàmm macha allah suñu borom may ko mu àggale ko ak sagom barke Serigne Touba yàlla na yàgg suñu kanam yàlla na nu yàgg jiite di ndokkeel mbokki taalibe yëpp ci weer wi nga xam ni teeru na di weeru safar yaakaar naa réew mi miin nañu safar nekkatul weer wu ñuy présenté yaakaar naa nekk na weer wi nga xam ni moo jagal àdduna bi rawatina réew mii di Sénégal nekk na weer wi nga xam ni moo muccloo réew mii di Sénégal nekk na weer wi nga xam ni moo texeloo réew mii di Sénégal nga xam ni muy weeru safar ni ko sëriñ bi waxee ci xasidaam yi ni xarajtu yawma sabti saamin achar li xidmatil muxtaari fii chahri safar ni génn naa 18e ci weeru safar ngir liggéey li ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nekk na weer wi nga xam ni sëriñ bi digganteem ak tubaab bi ci noonu nu ko yàgg di jàngale ci dara jotewu leen nag ngir lu ne tubaab bi daf fi ñëwoon ci réew mi bëgg a fi imposer nu diine boobu di diine nga xam ni mooy diine christianisme wala mooy diine nasaraan bëgg nu tamit imposer tamit culture nasaraan daanaka tey loolu xëy na moo jote woon sëriñ bi ak tubaab bi ngir it sëriñ bi nekk bañkat bu redoutable macha allah nekk bañkat bi nga xam ni bu kenn dul werante léegi nag weer woowu di weeru safar nga xam ni di weer wi nga xam ni macha allah miinees nanu ci wax fa dëgg yàlla ay nitu yàlla yu màgg ay nitu yàlla yu kenn dootul werante macha allah seen cër ci suñu borom ku ci mel na Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani nga xam ni mooy sultaanul awliya min nañ ko moom ci weeru safar macha allah suñu borom may na ko ci ay may macha allah min nañ ci Cheikhuna Tidiane Chérifil Fatimi nga xam ni maqaama xatmiya wala katmiya mi ngi ko jot ci weeru safar kon wax fa dëgg yàlla weer wi nga xam ni la weer wu mës a barkeel la waaye nag dafa am kenn lu spécial muy ku spécial muy sëriñ bi macha allah di borom jëmm ju spécial macha allah am ci tukki bu spécial bu mu tukki ci weer wi nga xam ni tey màggal gi buñ ko dee xayma lan mooy màggal gi ndax buñ nee safar màggal gi la ñuy jàpp lan mooy màggal gi incha allahu taala danañ ci ñëw danañ ñëw tamit ci safar lan mooy safar ngir safar it day weer wi nga xam ni yaakaar naa di weeru jullit macha allah di weer wi nga xam ni mooy 2e mois ci calendrier bi nga xam ni mooy calendrier musulman macha allah di weer wi nga xam ni nag ci la sëriñ bu mag bi génnoon def tukki bu mag bi ok tukki bi nga xam ni nag moo dimbali àdduna gi yëpp tukki bi nga xam ni moo dimbali réewum Sénégal tukki bi nga xam ni moo may Sénégal liberté ni sëriñ bi waxee xadd fakka kabla xadd basa fadla faddur wala wan na fa jaay bu ko defee nga xam ni tukki boobu bi mu nu mayee liberté ba noppi moo nu dàqal lor yi moo nu xëccal njariñ yi ndax yaakaar naa sëriñ bi moo wax ci mindug boppam ni sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fii daw mi moom moo bindal ci xalima boppam ni li sababoon sama absence ci réew mi yàlla mi nga xam ni moom la dara tewul suñ boroom moo namoon may ma daraja gu kenn mësta am ni araada an anaala minhu jaaha ngir man ma am maqaama gu kawe goo xam ni gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keneen dootul am maqaama boobu ñu ni waat mu ni li sababaat sama absence mooy génn gi ma génnoon ci réew mi mu ni
suñu borom moo namoon tamit ma nekk xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon sëriñ bi ci nekk gi mu nekk xaadimu rasul moom sëriñ bi du ci dara ni suñu borom moo namoon man ma nekk xaadimu rasul mu ni ma kaay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ma def la ngay jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkaat na tamit ci yi nga xam ni moo sababoon tukki bi nga xam ne ñetti point yooyu la mu ni ba léegi yii ka sabab suñu borom moo nam mu yowmal xiyaam képp ku yaakaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man la yonent bi di jox maqaama rambu gi man maay rambu la yonent bi maay jàppale yonent bi ci rambu gi insha allahu taala yowmal xiyaam kon mu ni ñett yooyu bokk na ci ndax it boobu am na leneen lu ko gën a mën a firndeel muy baha bi allahu lkiraamal ghurra wa bi baqaa iya nabiya sarra ni bu ñu yeggee ba yowmal xiyaam insha allahu taala yàlla daf may yëkkati man Ahmadou Bamba di ma puukaree woon naan kan moo am jaam bu mel nii Cheikh Ahmadou Bamba kon Serigne Touba tiitar la ci yàlla tiitar la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tiitar la ci képp koo xam ni ku am mës a am may nga ci yàlla loolu incha allahu taala danañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. léegi nag tukki bi daf ci bokk li nga xam ni mooy ci nin ko mën a comprendre dafa am ñaari sabab yi nga xam ni moo waral tukki bi benn bi sababu zahir la beneen bi sababu baatin la ngir ku ne xam na ni àdduna ñaar yooyu la ko yàlla tëggee muy zahir ak baatin waaye ñaar yëpp nag yàlla la yàlla mooy al zahiru yàlla mooy al baatinu kon yàlla moo nëbbu moom moo feeñ kon yàlla moom lay neex mu feeñal mbiram ba léegi it moom yàlla moom lay neex mu nëbb mbiram nga gis nit bokk na ci li sabab ci wàllu zahir tukki bi tubaab bi dafa dugg ci réew mi bëgg ñëpp tënku ci li mu tënku muy colonisation ku ne jàng na ko ci nasaraan gi tubaab bi dafa bëggunoo coloniser ni Sénégal wala Afrique ci boppam est un continent sans histoire est un continent sans civilisation alors que ce n'est pas vrai la civilisation n'est rien d'autre que mode de vie d'une société kon yaakaar naa société bu ne am na mode de vie kon Afrique amoon na civilisation léegi or que tubaab bi dafa bëggoon wëlbati suñu xel yi pour indil nu civilisation moo tax Cheikh Moussa Ka da lay wax ni bu dul kon ak demam gii mooy demu Sëñ Tuubaa gi wolof nasaraanu kon mooy wolof nekk ay tubaab ngir tubaab bi loolu la ñu bëggoon mooy ñëpp nekk ay tubaab buñ ko nekkul sax ci temps mooy buñ ko nekkul ci melo nekk ka ci ay jikko bu nu doxee ngay gis tubaab bu nu waxee ngay gis tubaab bu nu jëfee ngay gis tubaab alors que boo xoolee sax am na quelque lu mu xaw a réussir ci loolu waaye bien heureusement ba le sauveur de l'humanité muy Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba est présent ndax it da nga xam ne li tax nga xam ni Sëñ Tuubaa moo dimbali nit ñi muy tey ci fànn yu bari tubaab bi am na lu mu réussiroon réussir na ba ñuy habillé comme moom Sëñ Tuubaa contre ka fexe ba bu tubaab bi solee costume cravate mu lii di sol baylaat tubaab bi réussir na ba bu nu solee casquette Sëñ Tuubaa contre ka indi ñuy sol laafa tubaab bi réussir na ba bu nu naanee sàngara Sëñ Tuubaa contre ka ba ñuy naan café Touba tubaab bi réussir ba bu nu naanee bu ñuy déglu musique Sëñ Tuubaa bindal nu xasidaam yu tedd yi nga xam ne mi ngi ko jëmale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko way ba bu tubaab bi indee pour ñu déglu musique Sëñ Tuubaa indi muridi pour ñu déglu xasaayit kon boo xoolee système de contre boobu nga xam ni tubaab bi nag xam ni kat li mu bëgg kat du sotti mukk fekk Cheikh Ahmadou Bamba mii mi ngi fi tubaab bi tàppaas sëriñ bi loolu mooy sababu zahir bi mu tàppaas sëriñ bi ñëw fekk sëriñ bi ca Mbàkke Baari Jolof nga xam ni pour wàlla ni Sëñ Tuubaa lii mbiru yàlla préveniroon na ko bu yàgg ni ko yow ak tubaab bi da ngeen di jote ndax it dafa am ñaar yi nga xam ni boo xoolee loolu mooy sababu zahir bi léegi bu ñu duggee ci sababu baatin muy dafa am ñaar muy tubaab bi bëggoon tamit tey sëriñ bi bëgg ay daraja ak ay maqaama ci boroomam yu mësta am ngir nettali nañu ca bi mu duggee xelwa ci Daarul Xuddus nga xam ni macha allah di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fa feeñu laajkat lan la bëgg. bi mu njëkkee ñëw yonent bi dafa ni Sëñ Tuubaa garaatu xutbu zaman defal nan la ko Sëñ Tuubaa ni ko neex na ma waaye bëgg naa lu ko ëpp yonent bi ni ko lan moo ko ëpp Sëñ Tuubaa ni ko man kat dama bëgg ànd ak yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg fu ñuy limaalee say ñooñ yow yonent bi ñu limaale moo fa man Ahmadou Bamba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko kat ni ko loolu kat weesu na ndax xaree ko doon maye waaye xare kat amatul ndax léegi jihaadu nafsi moo fi des jihaad ak sa bakkan kon xare mënatul am kon maqaama yi boo ko bëggee fàddu na yàlla suñu borom ni yonent bi neel Ahmadu bu bëggee mën nañ ko teg ay natt bu fekkee attan na ko incha allahu taala dana bokk ci yow
moo tax Cheikh Moussa Ka ni te yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ka mbaate muy ku muy baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf ay nattu lan koy xayma balaa mu laa wóolu ba jox la mbiram ya faaw nga muñ nattoom ya aw ca tànku mbër ya moo tax mu tàmbali ni yanu yenoon xutb ya ak labdaal ya te attanuun ko Sëñ Tuubaa moo ko fab raw gaaña ndëgéen di wéy te tawatul balaaya suratul lahwaani la am ci laaya nga xam ne sëriñ bi 235 nattu lan ka nattu te nattu bu ne nattu yonent la nga xam ni yonent yàlla Ibrahim lanu dugaloon ci fuur ba mooy aaya boobu ñu naan yaa naari kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima safara si na nga sedd ba ànd ak jàmm ci Ibrahim sëriñ bi dugaloon nañ ko ci fuur ba suñu borom musal ko ci nga xam ni bi nattu bi muy wax ni moo mujj sax mooy bin ko takkee jox 13 space ku ne fetal ni la tiimal benn cër ci jëmm ji bu ko defee bu nee prip nga dóor fa bal bi waaye it nga xam ni sëriñ bi dafa teel a pare ni damma xayaati li xayaatillaahi man sama dund gii man Sëñ Tuubaa dafa jaxasoog dunduk suñu borom gi fekk suñu borom mi ngi fi ku mënta rey suñu borom man Ahmadu mënoo ma rey moo tax tubaab bi mënul woon dara ci sëriñ bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne sëriñ bi léegi ay nattoo fi des nag sëriñ bi ni ko bëgg naa nan ma teg nattu yi lépp jaral na ma ko ngir ma mën a bokk ci yow léegi nag sëriñ bi ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa la ciy dollil man ci nattu yi du ma woqatu man Sëñ Tuubaa diiru natt yëpp du ma woqatu du ma xasanu du ma ree xaxataay du ma toog wéeru du ma fof sama njaboot di ci yëg bànneex moo tax biñ ko fekkee Mbàkke Baari Jolof nga xam ne tubaab bi dafa njëkk a convoqué sëriñ bi ndax xam na ni sëriñ bi mooy contrer li mu bëgg mu convoqué sëriñ bi amagul ndigalal boroomam pour mën a génn wuy ji ndax Sëñ Tuubaa ndigalal yàlla kese moo koy yëkkati ci Sëñ Tuubaa républicain bi mu ne mu yabal waykat bi dafa ni Cerno la yabal fandar muy nduróog gaynde gu mar waaw kay ñu ni buy dellu si nan ko kar nga xam ni tubaab maam Cerno bi muy dellu si bi ko sëriñ bi yónnee ba muy dellu si mi ngi fekk sëriñ bi Mbàkke Baari Jolof sëriñ bi di waajal bagage yi bi maam Cerno ñëwee sëriñ bi ni ko Cerno sa ndigalal boroom jiitu na la fi sa ndigalal boroom jiitu na la fi mooy sama boroom xamal na ni kat damay tukki waaye Cerno njaboot gee ngi noonu ñu ni sëriñ bi maa ngi ko déggee ci Lamine Alaaji Baara mu ni si Sëñ Fallu la ko déggee mu ni sëriñ bi dafa jël benn loxo ndey jorom teg ci Cheikh Mouhamadou Moustapha jël loxo càmmooñam teg ci Cheikh Mouhamadou Fadal ni ko Cerno rikk waay nanu jàng nanu yaru bu ci benn mënee ñàkk nanu yaru ni ko Cerno fii ma taxaw sama borom laaj na ma ni loo bëgg ma ni ko lépp sama borom ni ma may naa la lépp moo tax sëriñ bi ni aatayta nii jamia duuna salabi wali taxuudu su la waqta talabi sëriñ bi ni lépp la ma sama borom jox waaye nag lépp lu ma soxla rek waxtu wa ma ko soxlaa la ma ko suñu borom di wom matale te suñu borom lim ma may dara la ci dul nangu lépp may na ma ko en un temps indéterminé ba aljana insha allahu taala maa koy moom léegi kon mu ni fi mu taxaw la ko suñu borom ni ko lan nga bëgg Ahmadu te booba sëriñ bi demagu ci tukki bi mu ni suñu borom lépp laa bëgg suñu borom ni ko may naa la lépp ndax Sëñ Tuubaa nag xam na ni suñu borom am na lépp mën na lépp sañ na lépp maye lépp dara la ko dul wàññi te suñu borom du jeexal ku dul jeexal nag wax fa dëgg yàlla mën nga maye lu la neex ci lu dul jeex léegi mu te suñu borom avec sa générosité macha allah bi nga xam ni amul benn yemuwaay léegi nag sëriñ bi ci loolu moo ko jotaleeg tubaab bi bu fekkee nag li nu war a xamaat mooy pourquoi le choix de Sëriñ Tuubaa pourquoi murid yi gëm Sëñ Tuubaa tey dafa am loo xam ni da nga koy teel a xam noppalu Sëñ Tuubaa dafa ni njariñal mbindéef fii la ma yàlla jox ba tax na képp ku war a jariñu da ngay ñëw ci man ni tamit bépp xool bi nga xam ni yàlla dafa namm ci boroom mu dem aljana danga may bëgg man Ahmadou Bamba qulubu jumlati alladina aflahu liya tawajjahat wa rabbil muslihu te lu yomba justifié la muy Sëñ Tuubaa waxuñ ko sax ngir justifié waaye dañu bëgg compréhension bi mën a jàppandi koo xam ni nee na yàlla gërëm na ma raditu anil baaqi yàlla gërëm na ma wa an xayri xalqihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ma radi anni sibtuhul jilaani
Cheikh Abdul Xaadir Jilaani gërëm na ma radiya anni sibtuhu Tijaani Cheikh Ahmed Tijaani gërëm na ma radiya anni sibtuhu Abul Hasan Chazali gërëm na ma radiya anni xulafaahul arbaa mooy ñi nga xam ne ñoo wuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm nañ ma léegi nag li mu ci teg mooy keneen ku ma gërëmul sa problème la moo tax Sëñ Tuubaa nag da nga xam ni nit ñi di ka ŋàññ wala di ka weddi wala nit ñi di ngat yooyu yëpp wàññiwul dara ci yàlla may gim ka may léegi nag pourquoi le choix de Sëñ Tuubaa sëñ Bay Jaxate dafa ni ba nuy kër-këree kay xaree kay wasal ma ngay jaamu yàlla ak way yonenam ba nuy bëggi nongook wooteeg sëriñ ma ngay bëgg yàlla ak sellal jëfam ba nuy fonki juddoo ko fonki alal ma ngay fonki diineeg faggug yaram ba nuy denc jura gekki aayee ka nay ma ngay denc téereeg dëddug juram ba nuy daw di dab àdduna kay kobas ma ngay daw di dab yàlla ak daal ak ngërëm ba nuy xal-xalee ka jamaalee ka jam ma ngay diir ak jam yàlla ak ngërëm kon macha allah nga gis ni Sëñ Tuubaa yàlla moo ko mës a ñor Sëñ Tuubaa macha allah diine lislaam moo ko mës a ñor nga gis ni macha allah ku ni mel nag nga xam ni ci diine gi mu bëgg diine lislaam tubaab bi mës na koo nii yow Ahmadou Bamba danga bëgg nga wax xamal nu ñan ñooy sa ñooñ bu ko defee ñu xàmmeleen ak ñeneen Sëñ Tuubaa woo mag ñi ba ñëw ni tubaab bi daf ma laaj ñan ñooy sama ñooñ ñu ne ko Mbàkke xanaa nga wax ko murid yi sëriñ bi leen yaakaar naa mën ak yéen danoo wuute gisin tubaab bi ñëw Sëñ Tuubaa ni ko képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ci man Ahmadou Bamba nga bokk moo tax mu digal murid yi ni fala tuaadu man raaytumu faahu yuxriju laa ilaha illa allahu bu leen noonoo kenn ku ngeen gis muy wax laa ilaha illa allah léegi nag loolu ki ko mën mooy ki nga xam ni moom la moo yor mission ahmadiya moo tax Cheikh Moussa Ka dafa wax sëriñ bi nga xam ni Sëñ Tuubaa nag ci ni mu neexee way Cheikh Moussa Ka dafa mës a romb ñuy céetal moo tax mu ni damaa romb ku céetal mu naan ma kaay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj nga gis ci way woowu baxru bi mu ko wayee baxru boobu amul muy dafa fekk ay céetal ñooy ñi nga xam ne dañuy yóbbu seet naan ku jiital li ma jiital lu la neex laaj mu jël wax bi ni damaa romb ku céetal mu naan ma kaay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj damay wëlbati mbooleem way ni soo daan ba feem yépp di baatin ba jar di seetaan damaa romb ku céetal mu naa ma kaay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj ma seet mbir ba mu jiital jarul ay gaaj ma faf jóg ni ko tuubal malaaka day gaaj ilaa baari ukumu yaa unaasu tuubu wa kunu maa cheikhi lahu anibu mu hayyahu kabadrin ne leen ko taafeer xawaa jaw xëra wusnin ma may ko téeméer ku seetul ngërëmam day lu la neex laaj da ngay saafu di ceebu melok fuuj pàcc ki lay jar joxe sa yëf ba def loxoy neen àdduna ak li ci biiram du tey ma ngay biin abul faadil xaqan xadimi taha wasa sibta habibi wanaa la jaha satug balla balaa wax ndegam xamoo daam yaaramub sangu mbàkkee sangub sëriñ daam caqub kër maaram digal ba ñuy raas ñi teew ak ñi teewal azal du seen maas ma way fi ndaama la gàttoon te gétti waa faas karaw yaarami faas ak rijaali muk naas ala lam tara ay naaya misla cheqi kamalan wa jamalan adala washqi sëriñ bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen déglu bindam bii borom aras maas insha allahu taala nga gis ni way woowu mi nga tuddee njuuj njaaj moom Cheikh Moussa Ka kon sëriñ bi macha allah ci incha allahu taala danañ ko àndeek yéen bu neexee yàlla fii ba safar bi incha allahu taala fii ba màggal incha allah ci seen émission bopp gi nga xam ni safar ak bëgg Bamba incha allah danañ leen indil naka la ñuy màggalee ak yan njariñ moo ne ci màggal ndax Sëriñ Tuubaa boo xoolee ba mu fi jógee 27 wala bi mu fi nekkee ba léegi bés bu seet ñoo ngi koy waxtaane te day mel na saa yu ñu koy waxtaanee nit ñi di ko gën a bëgg saa yu ñu koy waxtaanee nit ñi di gën a xam lu nu xamutoon ci moom amul kenn ku ko dajal képp amul ba bindam sax amul kenn ku mokkal lépp ba tax na kon incha allahu taala fii ba màggal gi di jàll incha allahu taala nii leen koy ànd ak yéen ak Cun Bëgg Bamba macha allah di jaajëfalaat bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo nu doon topp sur yaakaar naa ñoo ngi nuyu bu baax a baax Serigne Galas si Ndidi macha allah di taawu Serigne Abdul Karim Mbacke borom makaarima axlaax nga xam ne macha allah tey Serigne Abdou Karim gu sotti la macha allah tey ni nga xam ni Serigne Fallou nekk naka borom na am mu am moom Serigne Galas noonu la nekkee borom na am mu am dafa am loo xam ni mooy dafa am bés ñuy dem këram man ak ku ñuy wax Serigne Malick Café moom it maa ngi koy nuyuwaale de passage ndax moo ma xamaleeg Serigne Galas Mbacke macha allah Malick nag Serigne Galas rek la yaakaar koo koy magi soxna moomi magi Serigne Modou Mbacke Prince bi ñuy dem ñu mel na lu xaw a réer
bi nu dajeek ay gone ñu laaj leen kër sëñ Galas Mbàkke si ndiidi nga xam ni mooy taawu sëñ Karim waaye gone gi dafa ni ma koo xam ni ñaan mu nangu da koy foowee kum ñaanal mu nangu loolu la nu gore gi tettal ni fii la dem ni yóbbu nu ba ca kër ga waaye ndeysaan nga xam ni kon aajo yi ci sëriñ Galas Mbàkke macha allah lay fajo ci noonee ñoo ngi gërëmaat baax a baax ki nga xam ni mooy sunu technicien bi Cheikh Tidiane nga xam ni bu son bi di leer macha allah image yi di ka rafet lépp di jàppandi moom la kon dal leen di jox dig daje beneen yoon incha allahu taala fii ba màggal gi jërë ngeen jëf.